yàlla ni kooku amoon alal ba defee ni giijal na dootul ñàkk bu ko yàlla toroxalee wa maa yughni anhu maaluhu alalam ji du ko jariñ dara ida taradda bu demee ba al nit ki buy faatu lu ko alalam di jariñ nit ki tëdd na di faatu lan la ko alalam di jariñ fay nañu docteur yi gën a aay ci àddina ñu def li ñu xam nee nañu mënatuñoo dem yóbbu nañ ko fi gën a garaaw ci hôpitaux yi gën a avancé ci àddina def nañu lu ne malaaka mi ni moom fokk ñu jël bu koy jël rek malaaka mu amul ay kii de kenn du négocier ak moom doo gis bay négocier ak moom mënoo koo tëju mënoo koo làqu mënoo koo raw il faut mu jël la mais bu boobaa alalu nit ki lu mu koy jariñ yàlla ni inna alayna lal huda ak njub daal ci nun la tege ci sun ñun yàlla ñoo ko warloo maanaam ñooy jubal nit ñun yàlla dañuy bañ itam nit jàpp ni mooy jubal nit da ngay waar nit di ko laaye biir waaye jubaloo ko yàllaa koy jubal da ngay waar nit kii nag yaa ngi koy dimbali waaye yàlla lay soob loolu ngay def wax mu dugg ci xolam ba mu mën koo jëfe yàlla ni maa warloo gindi nit wa inna lana lal axiratu wal ula alaxira maa ko moom àddina tam maa ko moom nekk fi naan damay daggal nit parcelle ci àjjana damay jox nangam yàlla ni déedéet maa moom àddina maa moom alaxira fa anzartukum maa ngi leen di waar di leen xuppe ci naaran sawara soo xam ni te lazza day tàkk laa yaslaaha du ko dugg du dugg ca sawara sa illa al ashqa lu dul koo xam ni dafa texee di ka gën a texee di mooy dugg sawar yàlla ci àlla musal alladi mooy ki nga xam ni ki texee di ki mooy kan jar naa xam alladi mooy ki nga xam ni kazzaba daa weddi muhammad sallallahu alayhi wa sallam weddi yàlla weddi alquran yàlla ni kooku mooy ku texee di gi watawalla mudd mooyu maanaam lislaam nga won ko gannaaw bañ koo dégmal bañ a sawar ci li yàlla digle mooy watawalla waaye wa sayujannabuha al atqa wa sayujannabuha ji nekk ca ala ci sab xisma mooy safaanu ji wa sayujannabuha foofu mooy dana moytu waare wa dana moytu waare wa al ashqa ka gën a texee di fii nag dana moytu texee digga al atqa ka gën a ragal yàlla ka gën a ragal yàlla wa sayujannabuha day moytu texee digga lépp lu dig texee di lépp luy ñàkk jaar yoon lépp lu suñu borom bëggul yoon woowu mu jaar doo fa jaar yow doo toogaaleeg ñoom doo ko lijjanti moo tax bu la yàlla baaxee ba nga tege ci yoonu siraatul mustaqim di ci góorgóorlu da ngaa war a dagg nag sa digganteeg lépp loo xam ne da la yóbbu ci lu bon la nga nekkoon jëm mooy wa sayujannabuha al atqa ka gën a ragal yàlla ñu ni aaya ji dafa wàcc Abu Bakar ndax dafa indi woon alalam lépp def ko ci yoonu yàlla wàcce aaya di ko junj donte tuddul turam ndax alxuraan du tudd turi nit ñi su leen doon tudd alxuraan day fees dell kenn du xam nu muy toll waaye nag dana junj ci sababu nuzul pour ñu xam ni diw mii li mu def yàlla gërëm na ko waaye ñu jànge ci bind ba bu ëllëgee ñu mën koo def lay jariñ Abu Bakar wax naa la ni misaalum nit ku am alal ak ba pare boole ko am dogu boole ñaari di dépenser ba pare taxul mu yàpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey jii borom alal bu la jox alala nga def sëriñ léegi mu yàlla jafe na de laa jël élément ñi fi dàq joxe ñoo fi gën a exigeant waaye man seen lii du ngeen ko mën a ñi waaye naa mel ni moom moom de yaakaar parce que joxe na nag ki joxewul dara nag day jàpp ni moom yoonu nit ci nan def ci gannaaw bi déedéet jàkka yàlla la projet bi ngay def ci yoonu yàlla yàllaa ko moom
waroo caa def mukk ba am ci statut boo amul déedéet statut boo amul su fekkee mokkaloo Faatiha ak Falaq ak Naas mënoo defaru julli waroo taxaw fii ci gannaaw ilimaan ca gannaaw war a taxaw nekkal milliardaire tabaxal jàkka ji dundalal waa jàkka ji mais fee nga war a taxaw parce que bu imaam gagoon léegi mënoo koo gàggante su julleem yàq woon mënoo ko remplacer kii taxaw fii bu dee ko ñàkkit amul dara wat waaye moom daa war a nekk ku matal sarti nga xam ni bu julli gi yàqoo bu imaam gagee mu mën ko ni nangam su imaam demee ba yàgg julleem yàqu moom mu mën ko remplacer xam julli gu yàqu nan lañ koy remplacer kon statut ci jàkk moom kenn du ko amee ci alal joo ca def wala loolu tam na diine demee ci lépp Abubakar moom loolu mooy fooram yàlla mayoon na ko muy def kat lu baax waaye yàlla dogaloon na mu nekk koo xam ni yabul yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne alladi yu'ti ki nga xam ne yu'ti maalahu day joxe alalam yatazakka muy sellal boppam moo tax kuy xas saxaaba yi xamu lu tal ni Abubakar nga bëgg koo xas yàlla tàgg ko nga bëgg koo xas ki nga xam ne day joxe alalam yatazakka ngir bëgg a sell wa ma li ahadin indahu amul kenn indahu fa moom min ni'matin ci xéewal boo xam ne tujza dañ ko koy fay bi maanaa la muy def defu ko ndax teraanga duñ ko lebaloon mu di ko fay waaye da koy def ngir bëgg a jëflante ak yàlla nit ki lebal la teraanga élimaan yor am ndongaam di ko jàngal ba mu màgg jàng ba am ñëw indi alal jox élimaan loolu bokkut ak benn waay boo xam ne dafa ñëw gis rek ni fii néegub yàlla la naa fi def ngir yàlla bokkul kii dafa am teraanga ju mu war a fay même bu fekkoon élimaan ca tool ba sax dafa faa war a jël ileer bi bay tuuti yëkkat la mu am jox ko parce que loolu dañ ko lebaloon la mu war ko fay bokkut ak ki nga xam ne dafa ñëw ci jàkka ji rek am man-manam xañ na sax xamantewul woon ak imaam xañ na waaye nag gis na ni lu baax la rek mu yëkkati alalam joxe bokkul moo tax Abubakar amuloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaru ko moom dafa nekk magum jëmm moog yonent bi sallallahu alayhi wasallam magantewuñ lu bari muy jaay yonent bi di jaay ku nekk am sa teraanga mais mu gisal boppam ni lii lu baax la rek mu ci def àll xam nga Ali ibn Abi Talib mën ngaa wax ni yonent bee ko yar mooy baayam ci maanaam mooy rek mooy seeni baay ñoo bokk baay baayu Ali moo yar yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent bi moo yar Ali ba pare nekk gorom jox ko doom mu mel ni kon am na bor am na benn waaw redevance lañ koy def naa ci tubaab bu dox seen diggante mu ni amul dara lu ko tax di def li illa ibtighaa wajhi rabbihi lu dul di sàkku ngërëmu boroomam moom Abubakar al a'la yàlla mu kawe mi waaye yàlla nee na dana xam ni maa ko gën a baax wala sawfa yarda danaa ko teral ba mu kontaan maa yor teraanga dana xam ni maa ko gën a baax fuuf kuy baax yàlla la gën a baax